alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi almidaan lisunani alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi almidaan lisunani. jërë ngeen jëf mbokki taalibe ñu nga amaan mbégte saa su nekk day ànd ak yéen si li nga xamante ne moo di xew-xew yoon wi rawatina ndigal bi nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo ko joxe muy bisub tey bi di ñaar fukki fan ak ñeent si weeru Muharram di bis bi nga xamante ne bisub ndigal la di bisub alxuraan xasida ak zikrullah ba tax na ñu ngi fii si barab bi nga xamante ne Baye Fall yi fii la ñuy fas yéene ndigal li nga xamante ne mooy ndigalu sikar si moo tax dañuy jàll ci biir incha allah xool kilifa yi waxtaan ak ñoom ba si kanam incha allah. La ilaha illallah. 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 La ilaha. ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne waxtu wi yéen a nga bàyyi xel plateforme yi nga xamante ne ñoo ngank yoonu murit ñu ngi fii si barab bi nga xamante ne Baye Fall yi fii lañu fas yéene ndigal fii lañu fas yéene jëfee ndigal li nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo ko joxe rawatina fii ñu toog nag waa ñaari Baye Fall moo fi nekk ràññee nañ fi Serigne Fallou Fall moom Serigne Mourou Aminta ak Serigne Moustapha Mbar bi nga xamante ne moom moo fas yéene jël kàddu gi ñu bàyyi rek ngeen teewlu Serigne Moustapha Mbar. sëñ Ablaye Fall Ndar mi ñuy wooyee jawriñu waar wi ne waar waa ngi nii ba tey sëriñ baa ngi lay nuyu di nuyu sa rakk yu baax yi ak sa mag yu baax yi waaye yaa fi gën a jege nag ne ñi nga bokkal ne ñi nga bokkal ñi fi ne yaa fi gën a mag moo tax ñu teg kaddu yi ci sa loxo. Mouhamadou noo sant Fall Mouhamadou Fall Mouhamadou Fall Mouhamadou Fall yaak mbooloo mi ngay waxal yaak mbooloo mi nuy waxal kaddu yi nuy yëkkati kaddu yi jëwriñ jee toog la Serigne Falilou Fall jawriñu Serigne Modou Aminta ñu ngi ñaan sa borom mu gën a yàggal ak dundam te gën nu ko weralal mook njabootam gi mu toogal di njabootuk Cheikh Ibra Fall gàpp kaddu yi ñuy wax ak yow dafa mënul ñàkk boo jógee fii ci mbaar mi mën nga bañ a demati fenn ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi ndax kenn lanu benn lanu ñenn lanu kaddu goo ci dégg dégg nga kaddu yëpp rawatina kaddu kii ñuy waxal di Serigne Falilou Fall ne kër goo fi dem mooy taawub kër ga taawub kër baay nag loo def ca kër baayam moom nga ko defal kon beneen dal boo fi dem la sëñ Falilou wax ne borom dal ba la ko waxal ca mbooloo ma mu ngi nuyu njabootu Serigne Touba gépp nag su waxtu wi jotee ba wàcc jot nga xam ne liñ doon def loo napp nañ ca kaddu yi may wax ak yow mooy sunu yeweeku ñun njabootu Serigne Modou Aminta Fall foo dem rek su yoboo jot li fa kaddu yi ne bi ñu wooyee mboolem murid yi woo lislaam gàpp woo njabootu Seera Fall gi ci lislaam lañ bokk bu ñëpp wuyusee kenn ku ne
da ngay dem fa sa jawriñ nag ne fa moom lam bëgg ci woote bi nga di ko defe fa moom moo waral Baye Fall ñu bàyyi leen fii ñu ber leen fii ne Baye Fall yëpp waaye Baye Fall bu ne nag fa mu toog mbooloo ma ko wër ne moom lañ def ab digal seen digg ak Serigne Touba seen digg ak Cheikh Ibra Fall mbooloo mi ngay gis rek ku ci ne da ngaa ne fi sa ronu jawrin góor ñaak jigéen ña mag ñaak ndaw ña ne jawriñ ji nag mooy wax ak mbooloo ma waaye kenn rek mën da wax ak mbooloo mépp kado yi Serigne Falluy waxlu jawriñ ji mu koy waxloo moom ñi mu toogal noo bokk lépp mooy ñoom ñooy moom yoon we baaxoon nii rek ne li Serigne Falluy jëkke mooy sant boromam subhanahu wa taala ci bind gi mu ko bind def ko muy doomu aadama ne bu dul woon doomu aadama ki tax mu def lépp te mu jaarale ko ci melo wa ne xéewali ëllëgam ya kon du ca mën a xewlu kon nag mu ngi sant boromam ci def gi mu ko def muy doomu aadama di sant Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax ñu bind ñu ndax su dul woon moom duñu nu bind ne ba nuy doon aw xelam aw xeetam ne loolu lépp ci cant Serigne Fallilu la bokk ne Serigne bi waxaale ko ñëpp nag di sant Serigne Touba mi nga xam ne moo andi xeewale sunu borom yi ndax bu ko andiwul woon duñu ko mën a xeewloo di sant Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne li xeewal yi bari bu ñëwul woon duñu ko mën a xeewloo moo nu woon nu koy jëriñoo di sant murid yi nga xam ne toolub Serigne Touba bi wooteeb Serigne Touba bi ñoo ci wuyu si ak ñi amoon yéene ñëw te mënuñoo ñëw ñi ne ci biir réew mi ak ñi ne ci bitim réew di sant mbooloo mi nga xam ne binu mënu na wuyu si itam ndax ak sori seen jëf ñëw na fi ndax liggéeyal Serigne Touba moom da ngay boole yóbbu sa jëmm yóbbu sa jëf boo soree ba mën a wane jëmm ji nga wane jëf ji te jëf jaa ngi nag ñëw na ne ñu bari indi nañ seen jëf ci wooteeb Serigne Touba bi ne mu nesul nag ne kenn rek di Serigne bi baatam noo ko mën a jotli nun jawriñ yi jawriñ ju nekk am na ndigalul mbooloo ma ko def muy seen jawriñ bu mbooloo ma teewee ci bés bi na leen jox cantuk Serigne bi na leen jox ngërëmi Serigne bi ñu dégg ko ci aw lamiñam loolu ñëpp a ci am ndigal kon nag yéen murid yi njaboot sëñ Modou Aminta Fall gi yéen ñi fi teew góor ñeeg jigéen ñi mag ñeeg ndaw ñi ña sore ña jege jawriñam ji di Serigne Fallilu mu ngi sant ñëpp mu ngi gërëm ñëpp ci wuyu si gi ngeen wuyu si wooteeb Serigne Touba bi ne ku fi ñëw ku ne faw nga am loo xam ne ka ñëwul du ko am mukk de ci tey ak ëllëg nag ndab yi ku ñëw ku ne na fexe ba ndabam set wicc rek ndax ñi ne ci sunu kanam ñoom li ñu feetoo ak ñun mooy raxas ndab yi ba mu set wicc rek
waaye lii dem ci ndab li nag ki nu booleeg murid yi moo ko ciy def kon nag na ndab yi set fi nun rek nee na set wi ci rek bu ko defee ki nuy duyal moom fa muy tibe du jeex lu sa ndab rëy rek bu setee wi ci sëñ Ablaye Fall Ndar des na ko duy ba mu fees del nee jàng wi wi ci mata mokkal dëgg mooy murid bi nu muy liggéeyal Sëriñ Tuuba loolu rek a mat a jàng loo jàng lu dul loolu bu mokkee du la amal njëriñ kon nag nanu jàng nu nuy liggéeyal Sëriñ Tuuba loola bokk na ci bin déggee baatum ndigal lu mën a ne fi ñun ñu bàyyi loola te dem jëfi baatum ndigal bi rawatina ba mujj a ñëw nag jawriñu Sëriñ Tuuba ji jawriñu Sëriñ Tuuba ja Sëriñ Tuuba Sëriñ Abdou Khadir Mbacke ñoo ngi ñaan sunu borom dolel nu ngërëmam ya ne dafa waxoon jawriñu Cheikh Ibra Fall ja ne ko ndigal dey lu mujj a ñëw rek moo ëpp doole la weyoon tey jii nag ndigal li ëpp doole mooy lii nga xam ne moo mujj a ñëw mooy na ñëpp wuy si Tuuba ku ci am ak man boo ñëwee nag boole tudd yàlla ak jàng xasiday Sëriñ Bamba yi loolu la ñu ñu wooyee ak jàng alxuraanul karim ne yooyu ñett mënuñoo tàggoo ñooy ànd tey jii ñooy ànd bu ëllëgee loolu la ñu sëriñ bi wooyee sëñ Mouhamed kon bi ñu ñëwee te nekk ci ni ko sëriñ bi bëggee def ngeen bëggug sëriñ bi sëñ bi ku def ak bëggam sunu borom mi la booleeg moom te lépp ne ci loxoom moo lay defal la nga bëgg nang ko bëggee kon nan rafetal njort yi te dalal xel yi ndax gor soo xam ni ab coonoom benn rek lay doon lu mu néew ngor rek na ko jéem a yennu ceeno bi ne bu nu ko yëg ndax li daan sonal ñu jëkk ña di sunuy maam ak sunuy maamaat lépp sunu borom wàññil nanu ko ci ndimbalu Sëriñ Tuuba rek ne suñu woote woon Tuuba sunu digg ak Ndakaaru ak sunu digg ak Ndar ak sunu digg ak Kaolack dara newu fi lu dul nu bëgg a wax sunu moroomi jaam ñi mooy fas yéene muy fas yi ak mbaam yi ne ku leen bëgg a waree Ndakaaru ba fii sëñ bi ne da nga sonn moo tax mu gàttandoonu daaba yu bari yi nga xam ne lépp a ngi fi am na ñoo xam ne fii mu ne Amérique lañ jógee ñëw si liggéey bi fekk si baatum ndigal bi am ñoo xam ne France lañ jógee am ñoo xam ne ca réew ya ca des lañ jóge ñëpp fekk si nañ liggéey bi te li leen ko may mooy jàpp meloo Sëñ Tuuba wi jàpp ndalu Sëriñ Tuuba gi nga xam ne sunu borom a ko defal ñi yennu ñi nga xam ne dañooy yennu dañuy yennu ne wutal nañ leen lu ñuy yennoo ñi daan dox wutal nañ leen ay warukaay toggkati ñam yi sax wutal nañ leen aw sawara ci seen biiri kër kuy tàngal ca kuy toggu ca ñu wutal nañ leen ay ndaw yoo xam ne ñoo gën a gaaw ci coobare yàlla muy woote kay yi nga xam ne mën ngaa toog fi nga toog yónnee Allemagne yónnee Amérique yónnee ci réew mi nga nekk ba lépp daj te fa nga toog doo fa jóg loolu lépp nag doonul loo xam ne noo ko defal sunu borom ne
liggéeyu Serigne Touba bi rek moo nu may loolu yi nuy sant Cheikh Rafal mi nga xam ne moo nu won nunu mën a jëriñoo liggéey boobee kon kii waxlu bayiwul dara bayiwul fenn bayiwul ñenn ñëpp a bokk kaddu yi ndax ñi ay kilifaam bu waxee ñoom la waxal ñun ñi mu bokkal sëriñ bi nag rawatina ñu bokkal Cheikh Ibra Fall lu mu wax rek ñoom la ko waxal kon nag sunu neexee kaddu yi ni mu doone ab tàmbali lay doone ak mujj buñ ci nekkee ba takkusaani suuf jot ba nu war a wàcc ñun ñi nga xam ne ñoo njaboot Serigne Touba gi te ñun ñi nga xam ne nooy njaboot sëñ Modou Aminta Fall gi ki nu woon nga xam ne moo woo ñëpp kan taxoon na ñëw ñun mooy sunu jawriñ ji ci sunu kanam ay cantam a ngi nii ay ngërëmam a ngi nii ay ñaanam a ngi nii ci lépp nag ñu ngi ñaan sunu borom sëriñ bi mu ngi ñaan sunu borom ci daraja waajuram bu tedd wa ak maamam yu baax ya ak seen jawriñ ja ak seen jawriñ jaate ji Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibra Fall woy si gii ngeen woy si woote bi yal na yàgg lool yal na ngeen yàgg a woy si wooteeb Sëriñ Tuuba bi te su ngeen ñëwee nag sunu borom lagal seeni xol ci la sëriñ bi bëgg te mu mën loo leen ko te dof loo leen ko ndax des na mën ba noppi te doo def yéen nag su ngeen mënee yal na ngeen ko def ci daraja Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibra Fall kaddu yi sëriñ bi yóbbaale na ci ñëpp ku ñëwoon rek te sa bunt ci Cheikh Ibra Fall di sëñ Modou Aminta Fall tabbi nga ci kaddu yooyu koo xam ne ñëwoon nga itam foo mën a amee bunt ci kër Cheikh Ibra Fall jawriñ ji nga xam ne bu fa teewoon moom lay def kilifa muy wax ak yow moom la sa kilifa di wax loo moom lay def loo tabbal na la ci biir kaddu yooyu sëriñ baa ngi sant ñëpp sëriñ baa ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp ku ne lay ak bëggam te mu ñëwoon ci bés bi wala ñëwul waaye maam way yéene ji sëriñ baa ngi ñaan ci daraje bés bi ak borom bés bi li ak bëggam sunu borom defale ko ko nu kawe njortam ci darajaay Serigne Modou Aminta Fall darajaay Cheikh Modou Moustapha darajaay Serigne Touba ak Cheikh Rafal allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ne liggéey ba ñu fekkoon nag nun waa kër Cheikh Ibra Fall ni bés bi doxee la liggéey ba doxee am na ñu fa ne ñoo xam ne ñu ngi ko booleeg turu yàlla ak liggéey ba ñi ci des ñi nga xam ne mën na wuñ ko noonu tudd yàlla lañ mën ñoo ngi fii ci penc mi ànd ak seen jawriñ yëpp nag kon kaddu yaa ngoog wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi ñaan mu yàggal nu fi nag mu yàggalal nu fi sunu jawriñ ji sunu kanam turandoo Serigne Mouhamadou Fadal wi yàlla na gën a yàgg te gën a wér ak rakam yu baax yi nga xam ne moom rek la ko sunu borom baaxee wasalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi almidaan lisunani alhamdulillahi alladi sarafani bifadlihi almidaan lisunani